audio bu doy waar ci diggante Moustapha Cissé Lo ak Yakham Mbaye olof day wax xaj ak muus duñu laalante. Moustapha Cissé Lo ak Yakham Mbaye jokkoo bu mat benn waxtu kenn ku ci nekk rawati Moustapha Cissé Lo di wax lool bu génnee ci biti mën na tukkal adduna waxuma la ak réew mi. scandale yu doy waar ay scandale yu doy waar ci biir réew mi jëm ci élection yi tudd ci ñu bare bari ay teggin sax mayewul ñuy jàllale boobu audio. Walfajry ci boppam jeune journal bi ñu xëyee ñoo ci bind lu yéeme di alerte état bi ñu jël ci ay matukaay balaa audio bi di tasaaroo ndax bu ci saay-saay si jotee askan wi dina ci jot te loolu mën naa tukkal àddina. audio bu doy waar nañ ko moytu wasaare gi dañu daal di jokkoo ak Sini gannaaw bu mu waxtaanee ak waa Walfajry bu Mbàkke ñu teewlu ko. baax te it lépp lu ko laal day yitteel askan wi mu mel ni da ngeen a bind ne dafa am benn audio boo xam ne waxtu la te li ci génn yéen déglu ngeen ko xam ngeen ko yéen a ngeeg audio bi yëngal na réew mi ndax mën nga ñu dellusiwaatal ci mbir yi lan moo ci ne ak naka ngeen ko dundee mbir mi daal lu ci xew lan mooy xew-xew bi. waaw Mamadou ñu ngi lay nuyu di nuyu sa auditeur Walf FM Touba yëpp. waaw comme ni nga ko waxee macha allah déglu nañu audio bi nga xam ne nii du audio WhatsApp waaye conversation téléphone maanaam jokkoo téléphone boo xam ne dañ ko enregistré. entre Moustapha Cissé Lo ak l'ancien ministre Yakham Mbaye. Yakham Mbaye yaakaar naa ne junj na ko moom mooy directeur général du Soleil junj na ko temps yi passé si ay benn entretien bu mu amoon. wax ne am na yeneen audio yoo xam ne génnul waaye ñoo gën a bon yi jot a génn nit ñi am ko. waaw yàlla nag sunu borom def na à travers ces sources Walf Quotidien jot na déglu yor audio bi nag waaye daf ko jot a déglu. bi nga xam ne nii jege na waxtu. di boo xam ne nii peut-être moo ci ëpp ay révélation yoo xam ne nii ci état bi la jëm. te révélation yooyu macha allah yooyu moom dañu ñaan yàlla mu bañ a génn ci réew mi. ndax bu génnee ci réew mi dina indi ay enquête ak ay révélation ak yu bëri yoo xam ne nii daal vraiment dafay tardel réew mi te jaru ko. donc nag yu si bëri yeeg yoo xam ne nii ñun dañu ko jot a dégluloo rek ñu déglu ko waaye binduñu ko waxuñu ne diw la dañuy ñëw dégluloo ñu ko amuñu sax son bi. ñu dégluloo ñu ko waaye liñ ci dégg. macha allah suñu yar ak tegginuwul. ñu di ko teg di ko wax ci média. déedéet kay. waaw loolu nag liñ ci mën alerte rek mooy alerter l'opinion ak les autorités. pour que ñu def lu ñu mën pour que audio boobu ay seytaane wala ay nit yoo xam ne bëgguñu jàmm teg ci loxo parce que buñ ci tegee loxo bëgg partagé ko moom vraiment dina am ay révélation yoo xam ne dina yàqal ñu bëri wala mu yàq xel ci ñu bëri. ndax am na ci loo xam ne mën nañ koo wax ci rajo ci li nga ci dégg yow loo xam ne mën na koo wax ci rajo. liñ ci dégg daal kenn mënu ko wax ci rajo liñ ci jot a dégg daal li ma mën a wax ci rajo mooy que ne te bind nañ ko mooy que ne Cissé Lo nee na digganteem ak Macky Sall dina mel ni diggante Demba War ak Lat Dior. waaw bu ko Macky Sall naree enterré moom moo koy enterré. waaw loolu daal lañ ci mën a waxagum ci loo xam ne nii ay kii la ay wax la si yoo xam ne nii vraiment dégg nañ ko ci conversation boobu nga xam ne jege na waxtu macha allah te moom la Walf Quotidien tey xëy proposé ay lecteurs am. ak di jéem a alerter. ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk te waruñoo fexe dara lu ñaaw am ci réew mi wala wax ju ñaaw wala lu bon am ci réew mi. waaw directeur jàmm rek moo ñu tax a jóg. dañ leen di féliciter ci professionnalisme boobu ngeen def mais tey jii ndax après bi ngeen génnee journal bi ngeen génnee article boobu nag ngeen ko dundee ndax amul ay pression wala ay kilifa yu leen di jéem a approché pour jéem a am mbir meex yooyu. waaw macha allah comme d'habitude gisaguñu ba fii ñuy wax ak yow gisaguñu benn pression boo xam ne mu ngi jëm ci ñun ndax réew mi vraiment lu ñu mënti wax aussi ay Sénégal yàlla may nañu. ay nit ñu jàng yoo xam ne ay ressources humaines yoo xam ne ni de qualité la. amul benn pression boo xam ne nii pouvoir bii ñu nekk nii nañu waxante dëgg nag. ñun de xam na ñëpp xam nañ ñu suñu taxawaayu pouvoir bi. tout à fait waaye nag wax ko dëgg yàlla ku nekk ak sa bàmmeel. gisuñu benn pression boo xam ne teg nañ ñu ko wax nañ
li ci am nag mooy que ne téléphone bi moom macha allah ci suba ba léegi mu ngi explosé. ku nekk ngi woote yaakaar nañ ñun dañu am son bi pour bëgg ñu déglu ko bëgg def lu nekk nit ñaa ngi vraiment di woote di yónneelu ay nit ñuy woote bëgg xam. nan la demee. waaye daal journaliste moom kenn du ko laaj yooyu sax waxuma laaj nag ba mu ko yorulee macha allah. léegi liñ la bëgg a laaj mooy yow en tant que professionnel koo xam ne analyste politique nga di bind ci wàllum koom-koomu réew mi am comme Sénégal tamit lépp lu ci xew yaa ciy bind macha allah loo xamante ne kenn du ko dindi te Walf Quotidien it nekk journal bu ñu respecté yow lii naka nga ko jàngatee maanaam coow lii juddu ci diggante Yakham Mbaye ak Moustapha Cissé Lo naka nga ko mën a jàngat ban analyse ngeen ci mën a defal. waaw loolu yëpp dafay wane rek ne c'est la faillite c'est la faillite des élites politiques parce que yàlla dafa def réew bu ñu koy jiite dañ leen war a tànn ñu doon ay nit ñoo xam ne nii nit ñu baax lañ nit ñu jub lañ nit ñoo xam ne capable ñu def yenn yi wala wax yenn yi ce n'est pas pour rien que réew bu ñuy jiit bu ñuy war a nommer nit wala la ñu war ko takkal ndomb tànk dañuy def enquête de moralité xool ndax baax na ñëw ba say mbokk say dëkkandoo police ñëw ba say mbokk dëkkandoo laaj leen ndax kii sax ndax bu rombee dina nuyoo loolu yëpp ñu def ko ci ay nit def ko enquête de moralité mooy que ne ku ñuy takkal ndomba dinañ xam ne yow miy ndombal tànk bi mérito nga ko parce que am nga jikko yu baax yi malheureusement dafa mel ni loolu am suñu réew mi ndax loolu bu amoon du ñu dem ba ko xam ne nii député nga ñu fal la nga nekk ndawal réew mi nga war a taxaw réew mi fi ne dem ba Sénégal proposé la ñu def la président parlement CEDEAO ngay génne wax ju ñaaw ji ci sa gémmañ parce que loolu am na loo xam ne tegginuwul te du éducation boo xam ne moom la ñu war a bàyyi suñu njaboot mais pour revenir ci li nga waxoon mooy que ne ça montre la faillite de l'État te Macky Sall am na ci responsabilité la faillite des élites politiques Macky Sall am na ci responsabilité ndax ñi ñëpp moo leen créé Moustapha Cissé Lo nekk na fi attaqué Ousmane Sonko wax ko lu ne yàq lu ne xeme kenn jógul wax kenn taxawul nga taxaw nga dénoncé ne li mu wax Ousmane Sonko teggunuwul waa jaaduwul ñëpp toog di reetaan di encouragé dans le pouvoir aujourd'hui nag yàlla def na ci seen kaw la daanu ñëw wax na loo xam ne lu gën a bon la moo tax ku yar xar balaa mbëgg kenn yow lay njëkk a mbëgg donc lii du loo xam ne nii baax na ci réew mi Sénégal ak nii Sénégal yi doone jàmbaar gëm liggéey gëm fonk njaboot bëgg liggéey bëgg jaamu yàlla mérito ñu am dirigeant yu mel nii donc yow da ngay bind spécialiste aussi ci wàllu économie koom-koom bi naka nga ko jàngatee fi mu nekk ni ak Covid bi. waaw koom-koom bi de ak Covid bi ni ñu ko mën a jàngatee mooy ci àdduna bi yëpp c'est la même chose. àdduna bi yëpp koom-koom bi dafa daan. koom-koom bi yëpp dafa daanu ndax réew bu toogee ñetti weer lu ñeent ba juróom te amul économie dara taxawul yëpp daanu. secteur yëpp macha allah dañuy sooxe. waaye nag li état waroon def la deful. maanaam proposer benn plan de relance boo xam ne dama naan lii laay def pour sauver samay entreprise du réew ndax état joxul ñëpp liggéey ay fonctionnaire rek lay jox liggéey entreprise yeeg jaaykatu boutique yi nga xam ne am nañ ay employés wala yor magasin am ay employés ñooñu ñooy dundal réew mi ñooñu ñooy créer emploi ñooñu ku leen dimbali nga dimbali réew mi ndax ñëpp mais bu ñu amatul salaire bu ñu fay ñoo seen i employés duñu am lu ñu yóbbu seen njaboot te boobaa état day taxaw aussi état moo war a def plan de relance boo xam ne day leer nañ ne dinaa jël tant de milliards def ko si dans tel secteur ñii ni laa leen jàppalee waaye tey nga jox nit ñi dund ay milliards ñu lekk jox leen ceeb ñu lekk ñaari fan ñetti fan ba benn weer bu jeex ñu toogaat amuñu liggéey seen ñi doon liggéey dàq nañ leen ñi doon porte dara amatuñ dara ndax gisatuñ client bu jënd bu boobaa réew mi yëpp ay am problème état moo war a taxaw génn benn plan de relance boo xam ne nii comme ay France ak ay Allemagne bi ñu ko defee génn ay milliards yu bëri ci seen réserve ne lii dañ koy suqale économie réew mi ndax bu économie bi doxee nit ñi am liggéey kenn du yëg Covid bi waaye ba fii may wax ak yow Sénégal ay wax rek la ñuy wax dañuy annoncé rek dinañ def lii waaye entreprise yi gisuñu dara te liñ leen mayoon ci différé impôt sax jeex na ba fu ndool di commencé nañ impôt di leen commencé di leen taxaw ku jaayul pendant ñeenti weer juróomi weer impôt ñëw taxaw tey na la dig ma fay sama impôt ndax délai bi grâce bi nga joxoon jeex na ndax Covid bi jeex na loolu doy na waar te ñu doon ni daal économie bi mu jëm xam naa ni daal xam ne macha allah lu baax lay doon ci réew mi yàlla ñu yàlla taxaw nag ñu góorgóorlu aussi liggéey autorités yi aussi rectifié wu ñu changé ba macha allah yàlla doon lu ba def réew mi jàmm. Bas nga am question. waaw benn question rek pour directeur ñoo ngi lay nuyu di la laaj benn question
pour benn retour rek ci article bi pour ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci gox bi te xëy na même bu ñu jëndoon journal bi tam am poraat lay doon rek ngir ñu mën a xam li ci biir looñ ci mën a leeral ci li nga dëxañ ci article bi. waaw article bi li ñu ci dëxañ rek moom laa commencé woon sànq rek moo di ne article bi benn dañu Yakham Mbaye dafa waxtaan yi lépp ci si ginnaaw bi ñu génnee audio yi mu ne li génn ci audio du asaka si li mu jot ci ay audio yu Moustapha Cissé Lo boobu ba léegi nag ñun aussi ñu xam ne comme que am na yeneen nañ jéem a gëstu xool nuñ ko mën a amee. ñuy gëstu di wër amuñu ko ba yàlla def am nit ku ñu xam ne ñun dañ ko yitteel nañu mu ñëw wax ñu wan ñu dégluloo ñu joxuñu daf ñu koo dégluloo. te li muy dégluloo du audio WhatsApp boo xam ne da nga koy yónnee nit. da di conversation téléphonique boo xam ne nii entre ñaari autorité la. Moustapha Cissé Lo boobu nekkul sax Sénégal mu ngi nekk ci aéroport beneen réew jëm beneen réew. di wax ak Yakham Mbaye téléphone am na sax ñoom ñaar ku ci enregistré waxtaan bi. amaana li tax mu enregistré ko am na lu mu ci jublu loo xam ne daf ko denc pour bu tey bu ko nit ñi naree xeex wala bu ko nit ñi naree rey mu génne wax. waaye enregistrement bi moom vraiment enregistrement téléphonique la. enregistrement téléphonique la boo xam ne nii li ci ëpp Moustapha Cissé Lo mooy wax pendant lu jegee waxtu saa yu Yakham Mbaye naree wax mu dagg ko ne ko déglu ma damay déglu ma wax. di wax ak moom téléphone di ko expliquer ay nit ak yoo xam ne nii am na ci gouvernement bi ak yoo xam ne am na ci élection présidentielle bii ñu passé ay mbirum xaalis. tudd ay nit tudd ay moment yu clair yu ñu ko joxe tudd ay yeneen choses yoo xam ne nii tegginuwul teggi nag suñu yar may ñu di ko wax ci média. waaw yoo xam ne mu ngi ci bande audio bi te loolu bu génnee du baax ci réew mi. dégg loo xam ne nii vraiment lu baax ci réew mi la yàlla na yàlla def ba ay saay-saay bañ ci jot. dëgg la bañ ci jot parce que ñun dégg nañ ko bi muy wax ci affaire élection yi ay koppar yi yéen liir nañ ko tey mais mu mel ni ngeen di wax ay ñoo xam ne dañ leen a jox ay koppar ci élection yi ñu bees élection présidentielle yi. waaw loolu yëpp mu ngi ci biir audio bi ak yeneen wax yoo xam ne nii sax ay koppar yoo xam ne yu takku la yoo xam ne nii ay seqalen nañ ko ay nit ak yu bare à tel moment ay moment précis yoo xam ne nii wax na ne diw lañ ko jox temps lañ ko jox fan lañ ko joxe ak lépp loolu yëpp mu ngi ci biir ndax Moustapha Cissé Lo bu leen fàtte ne ku jege woon nguur gi la ku nekkoon ci kër nguur gi la donc xam na ci lu bëri donc nag impliqué woon na bu baax a baax ci présidentielle yi impliqué woon na koppar yeeg ndax la raxut ay xeeti sacrifice ak yooyu. non wax dëgg yàlla nag yooyu moom dégguma ko ci li ma jot a dégguma ci ay xeetu sacrifice wala déet te loolu it bu ma ko déggoo nit sama teggi ne sama yar may moom ma di ko wax. ci média wala ma di ko tudd ci média. loolu la de dëgg la. jërëjëf directeur ñu lay jaajëfal bu baax mais balaa ñuy tàggatoo xañ na am na benn yéen démb yéen a publier benn contribution Serigne Abdou Samad Sohaibou bu mu tef Touba yëpp di ko waxtaanee yéen lan nga ci mën a wax rek ndax gisoon nga kii yoon lettre boobu lan ngeen ci mën a wax rek Touba ci proposition yi mu def. waaw lettre la boo xam ne nii macha allah suñu naataangoo Moustapha Diop. te yore télé bi ak rajo bi macha allah moom moo ñu ko proposé nañu Serigne Abdou Samad dafa am benn contribution bëgg a def mën na ko boo ko yónnee léegi nii moom la ñuy def priorité moom la ñuy utiliser ndax Walfajry moom képp xam nañ ni. ëttu diine la commencé boobu ba léegi macha allah te dañu fonk diine te texte bu important la boo xam ne ni ay njàngale la ciy joxe ak ay solution te réew mi solution la manqué macha allah loolu moo tax ma naa ko proposé comme que nag ay solution la ciy proposé te ay solution yu baax ci réew mi la da nga may rek ma bàyyi nit ñi ñu dem wuti journal bi wëri ko solution yooyu nga xam ne ni macha allah moom la ci si ku tedd kooku di wax. jërëjëf directeur ñu ngi lay jaajëfal yow mi nga xam ni da nga bëgg a teewlu li topp ci waxtaan wi muy Serigne Abdou Samad moom Serigne Sohaibou gis-gis bu mag bi mu am ci réew mi taxawaay yoo xam ni mi ngi koy digal état bi en tant que kilifa diine ana lan la état bi war a def ngir gën a mën a joyanti réew mi ci ay ponk topp leen ko ci TS TV mooy suñu deuxième vidéo à suivre la ñuy def. woy leen di abonné tey partager vidéo yi di commentaire di def sem ngir jàppale groupe bii di TS TV télé bi xew.